ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قسامني لوطن به نغماني شكرته لأنه bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk si tey di daara soldaaru Sëñ Saliou Touré si njiitu ki nga xamante ne mooy Sëñ Xaadim Touré tey jii nag nekk si 9e jouru koor gi di bis bi nga xamante ne Sëriñ Saliou Touré ñëwoon na ko fii si Thiès ñu di ko màggal at mu nekk xam naa damay daal di ànd ak suñu caméraman rek dugg si mbooloo mi daataan la lu fi jot a bàyyeekoo ci wàccaay kon mbokk taalibe ñoo ko gisandoo ñoo ngi nii taxaw ak ki nga xamante ne mooy jëwriñu waañ bi fii nii ci daayira soldaaru Sëñ Saliou Touré xam naa dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak yéen rek laataa ñu koy jox suñuy kàddu. salaamaaleykum waa télé bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ñu ngi leen di dalal fii ci waañu soldaaru Serigne Saliou Touré yi ànd ak liggéey bi Serigne Khadim Touré ñun mu teg ñu ci bopp liggéey bi ñu ko koy saytul at yu bëree bëri di wax liggéey bi moom noonu la tàmbalee daal waaw. ñu gis ni fondation la lan moo leen sabab cëslaay li lan la mën nga ñu see dikkal. waaw cëslaay li moom mooy lenn la rek ay ndaw yu takku waaw ay ndaw yu takku ngir ànd liggéeyal Serigne bi. léegi liggéey bu nekk day am jëwriñ wax dañ ni jàkk sax day am imam te jëwriñ ji maam day nekk ca biti ñu nekkal ko fii kon liggéey bi noonu la demee ndax ay ndaw lañ rek yu ànd bëgg a liggéeyal sëriñ bi ànd di liggéeyal sëriñ bi waaw sabab bi nag mën naa ni tàmbale nañ ko at yu bëree bëri mais boobu ndogu yam lañ ko doon def comme toogu ndogu ca néeg ba di ko jox gan yi ñëw ci fulku bi liñ naan Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am biñ demee ba 2019 ci lañ ko sabablee yaatal ndogu yi 2019 lañ njëkk a togg ay ndogu bagaan yu xéewali yóbbul ko sëriñ bi waaw. boobu ba léegi ban tawfeex ngeen siy am. waaw ñu ngi ci sant sëriñ bu baax a baax ndax dañ daan def mën naa ne tàmbali benn la woon tey ñu ngi dem ba daanaka ni tey ñi dañuy tàmbali daanaka ni dañuy teg mbana yu bëree bëri te li ci gën a xéwalee te ren waañ bi ñaar la beneen waañ baa nga watu jàkka ja kon nag nga xam ne sëriñ bi daal mooy sëriñ bi ndax xéwali moom fi mu toll nii daanaka ni toll na ci ñaar fukki gàtt ak ñaari nag yu bokkut ak yeneen yu sew sewaane waaw. macha allah kàddu yi am na solo lool wante boo gisee bëccëg boo leen yóbboo li nga xam ne mooy ndogali li nga xamante ne moom mooy ndogali nga gis mbokk taalibe di ko xewloo loolu ban yëg-yëg ngeen si am. waaw sant rek ndax suñ borom moo ko diglee ndax suñu borom nu mu digal rek jaamu yàlla la ndax moo ni ki woor ba ngoon nga jox ko xarub tàndarma bul xam yool ba nam toll te kon nag ñun suñu dajale suñuy addiya jébbal ko sëriñ ñu wëlbati ko defaat ko ay bagaan yem di ko jox mbokk taalibe ñu koy xewlu surtout ci bés bii la xam ne daa nekk bés bu màgg ci ñun ndax 9 Ramadan la fi Serigne Saliou Touré ñëwoon kon tey jii nii suñ ci tàmbalee suñu liggéey bi dañ ciy am contentement bu baax a baax am xol bu sedd guy ndax tey nga togg ba mu neex jox ay jaam toog di ko lekk di ko xewloo rek daanaka ni soxol da ci sedd daal waaw.
ñu ngi lay jaajëfal bu baax si kàddu yi am solo yi. dañ gis ko ñoo ngi taxaw ak suñu yaay booy xam naa dama koy daal di bàyyi mu nuyoo rek daal koy laaj naka la gisee liggéey bi mu ñëw fekk si fii ay xale yu ndaw ba pare nekk si seen ginnaaw di leen teete bismillah. soxna si ñu ngi leen nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di ziar suñu Saliou Touré Balla suñu jëwriñ sëñ Cheikh Touré Balla ay sa borom Thiès. waaw liggéey bi boo ma ci laajee dinaa ci kontaan di wax ndax liggéey bi bu ko sëñ Xaadim commencé man la ca àndoon soxna Anna ak soxna Maguette ñu nekk ci liggéey ba fii ñu ciy kawee ndax suñu njot ndax liggéey bi muy commencé 9e jour bi daal nañu togg petit pois daal nañu togg laax waaye yàlla di ci dara jeer sëñ Saliou Touré def ci ñaan ñuy rey ay gàtt di rey ay gàtt bu bari ñuy rey ay nag di def xéewal yu yaatu goo xam ne Cees ku ne di nga ci gis sa bopp ñu koy santee suñu borom bu baax a baax waaw. tawfeexu liggéey bi. tawfeexu liggéey bi macha allah tubaarfakalla macha allah ñoo ngi ciy ànd ak Mandiaye di ci ànd ak Waly Diop suñu doomu bopp di ci ànd ak xale yi daara ji yëpp soldaar yëpp a ngi suñu ginnaaw xale yi neex nañoo àndal neex nañoo digal lu ñu leen sant ñu def lu ñu leen tere ñu bàyyi liggéey bi daal sëñ Xaadim daal ñu ngi koy ñaanal guddi gi fan ak wér gu yaram fu bàyyam ba tolloon mu toll fu ko ëpp ci barke sëñ Saliou Touré. macha allah kàddu yi rafet na la waaye du ñaax ñu dégg ki nga xamante ne mooy jëriñu soxna yi suñu micro bismillah. salaamaaleykum soxna si ñoo ngi lay nuyu di la ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Khadim Touré moom Serigne Saliou Touré ñoo ngi koy ziar bu baax muy jàmbaar dëgg nag ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ndax moom moo waral togg gi ndax moom mooy toggal sëriñam ndax du ma ne sax baayam dama naan sëriñam ndax daa jël juréel gi jëndee ko taalibe ñu nekk ci liggéey bi nii nag di nuyuwaat bu baax di ko nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàcc waaye wér na lool ñu gis ni yow yaay jëwriñu fi nga xamante ne ñooy soxna yi ban taxawaay nga am ak ñoom ak lan moo leen motiver ba ñu ñëw rek tàbbi si liggéey bi. waa soxna yi ñoom dañ nekk ay xale yoo xamante ne dañoo teel a bëgg Serigne Saliou Touré ndax suñu général bi Serigne Khadim Touré moom moo leen ci tàggat ndax da leen a fekk ñu nekk ci leneen ñu xëcc leen ba ñu ñëw mu tàggat leen ci Serigne Saliou Touré ba ñu dem ba min liggéey bi ba xam liggéey bi. dem na ba duñu sawar sax pour toog seen kër dañuy bëgg tout le temps liggéey di am pour ñuy gën a sawar di nekk ci liggéey bi ndax tàmm nañ ko ba pare te loolu lépp su amee nag Serigne Khadim Touré moo ko waral ndax moo ko tàggat ci ñun ba ñuy sawar ci liggéey bi duñu sawar sax di toog suñu kër dañuy sawar tout le temps di liggéey di am ñuy nekk ci liggéey bi waaw. macha allah léegi 9e jour bi ñëwal ñu si ban mbégte ngeen si am. waaw 9e jour bi moom am nañ ci mbégte boo xamante ni xamuñu sax fu ñuy tàmbalee wala fu ñuy yam ndax bis bi dafa rëy ci ñun loolu foo ko natt rek weesu na ko noonu la ñuy yàqamtee bis bi loolu ndax bisub tay bii daa doon bis boo xamante ni dama ni waa Thiès de waaye àdduna bis bii ci lañ muccee ndax Mawlana Cheikh Saliou Touré bis bii la ñëwoon fii Thiès di ko julli fee ci jàkkay murit mu doon bis bu rëy ci ñun nag mbégte bi ñu àndal nag mënuñu koo wax ndax xamuñu fuñ koy tàmbalee wala fuñ koy yam mais am nañ mbégte bu rëy rëy waaw bu rëy loolu daal lañ ci mën a wax. macha allah kàddu yi am na solo lool ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax yaay mbokk yi ñoo ko gisandoo ñoo ngi fii si waañ bi nga xamante ne ñoom ñooy waa fondation Soppe Serigne Saliou Touré ñu taxaw ak ki nga xamante ne mooy jëwriñu fondation bi si ndigalu sëñ Khadim Touré xam naa dañ koy daal di nuyu rek daal koy laaj naka la dundee bis bi tey di bisub 9e jour bi nga xamante ne moom la ñu màggaleel sëñ Saliou Touré bis bu nekk. salaamaaleykum. ñu ngi nuyu mboolem mi fi teew tey jiital si jaar bi sunu sëriñ sunu lépp sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi ban naa li amal li nga xam am na ko si yéene si toolu sëriñ bi saa borom dafa faa ko njot sa bàkki sëriñ bi noonu it tamit lañ koy jaaree sunu buntu sëriñ Khadim Touré di sunu sëriñ di sunu lépp di ko ñaanal suñu borom yéene ji nga xam am na ko si liggéey bi saa borom dafa faa ko njot sa bàkki sëriñ bi di wax ne it liggéey bi mooy ni nga ko gisee rek mooy 9e jour koor te ku ne 9e jour koor sa xel dem si Serigne Saliou Touré waaye ku ne 9e jour koor sa xel dem si fulku bi tey bis boo xam ne it mën naa ne ñun Thiès mooy suñu bisu mucc ba waral ñu ñëpp ñu laxasaay ndax li ko waral mooy ndigal la ndax Serigne Saliou Touré dafa am ñoo laxasaay woon ñëw ne ko ñun de dañoo bëgg am bis boo xam ne mooy suñu bis boo xam ne dañ la ko màggal la mu sa bisu juddu mu ne boo amee bis boo leen màggal la jël leen ko mu doon seen bis bi nga xam ne mooy bisu 9e jour koor bi loolu ma waraloon ñi laxasaay di si góorgóor suñu kéem lay kattan ba mbir yi yegg si fii alhamdulilah. macha allah ñuy gis ni am ngeen si taxawaay bu am solo si côté waañ beeg yooyu noonu naka ngeen waajalee loolu.
waaw ni ñu koy waajalee leneen rek la mooy ku xam Serigne Saliou Touré xam ni mu fonkee woon weeru koor waaye ku xam Serigne Saliou Touré xam ni mu fonkee woon berne loolee nag si lañ fas yéene teg suñu tànk ñun waa fondation Soppe Serigne Saliou Touré balaa loolu sax nañ ñëw si li indi fondation bi ndax dafa am ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk Touba ñu nekk Ndakaaru ak yeneen gox ñoom ñu am cofeel Serigne Saliou Touré ba ne ñoom benn yitte rek lañ am muy liggéey Serigne Saliou Touré loolee doon sabab bi bañ am si ay ndaje ñëw si Serigne Khadim Touré bañ ñëwee mu ne jox naa leen digal ñaanal ñu tamit ne na ngeen xam seen liggéey bi dana yaatu ba daj kaap àddina loolee ba mu ñu waxee it mën naa ne ñu ngi si gis résultat ba suñu borom dogal koor gi di jub si ngi daje waxtaan ne kon nañ jàpp bis sangam togg si ay ndogu bu fa jàllee tamit jàppaat yeneen bis bañ ñëwee Serigne Khadim wax ko mu ne loolu de am naa si mbégte loolu dañu kaan ànd si Ahmadou Bamba Touré ñi ànd moom tam mu yeesal ndigal loolee moo waral tey ñi daal teew fii ngir taxawal liggéey boobu liggéey bi leen rek moo si suñu yéene mooy day cosaan loo xam mën naa dañu ko tàmbalee si 9 jours bi waaye am nañ yéene fii ak déwén mën nañoo dem bay togg mën naa ne ñaar fukki fan yëpp ba am ëpp ko ndax loolee mooy suñu yéene ndax jëmmi Serigne Saliou Touré moom toll na foo xam ne si ñun mooy dañoo jàpp lu Touba ak Njaaréem yeyoo jëmmam ji yeyoo na ko ndax moo ne la fa Touba ak Njaaréem ngërëm moo fa def te am naa ko ne nañu tuddalee Touba ak Njaaréem si ay ndogu bëgg naa ñu ko dundee sama barab bi kon loolu lañ lax saay fexe ba liggéey boobu gën jëm kanam moo war a suñu taxawaay bi macha allah fexe ba liggéey bi jëm kanam ñu gis ne bu ngoonee da ngeen daal di yanu li nga xamante ne moom ngeen di togg fii jébbal ko sëriñ bi ngir taalibe yi daal koy xewloo loolu ban mbégte ngeen siy am. waaw mbégte mi si am mooy suñ ko yenoo suñu xel day dem si maam Cheikh Ibra Fall ak suñ Touba ndax ku nekk xam na bi ko suñ Touba waxee nag dama am gan gu may teeru bëgg naa gan nga teeru la ma ko lam la xasaayoo kon tey jii mbir mi bu amee 9 jours jot muy su mën naa muy bis bi xam moo gën a rëy si ñun kon leen rek moo doon suñu yite moo ñu yanu ba mbooleem képp koo xam ne ganu sëñ bi la nga fexe ba di ngay bëgg mboolem moo xam si ak dal moo xam si xéwal moo xam si wàll yëpp loolu daal moo doonoon suñu yéene ngir liggéey bi gën a am jàppandal jëm kanam bu baax a baax. te wér na de kàddu yi am na solo la. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان